salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajewaat ak yéen tey ci beneen vidéo dara wax ci benn mbir mi ki nga xam ne mooy Neuer gardien allemand bi nekk fële ca Bayern Munich yëkkati ay kàddu wax ko ci nga xam ne mooy Edu Mendy gardien sénégalais boobu ñu nar see dikk ak yéen joxe suñu xalaat bu leen fàtte yéen tamit yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen abonné ci chaîne bi ñi nga xam ne. waaye bu leen fàtte ba tey yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen abonné ci chaîne bi joxe seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi partagé ko yéen a gën a xam. waaw comme ni ma ko waxoon sama gars yi ki nga xam ne mooy Neuer gardien allemand bu nekk fële ca Bayern doon amal interview ñu laaj ko ci nga xam ne moom mooy Edu Mendy mu wax ci ay wax yu rafet tamit wax ko ci ki nga xam ne mooy Edu Mendy. daal koy boole ci nga xam ne mooy gardien yi gën a mag ci monde bi classe mondiale maanaam bokk na ci gardien yi dàq góol ci monde bi jamono ji ñu toll nii wax dëgg yàlla mu teg ko ci fi nga xam ne fi mu ko teg mooy résultat yi nga xam ne mi ngi koy def ak clubam bii di Chelsea ci loolu daal ci la ki nga xam ne mooy Neuer gis ne Edu Mendy jamono ji mi ngi ci forme bu baax a baax te mën nañ ko tudd ci góol yi nga xam ne ñoo dàq góol ci monde bi comme niñ koy tuddee moom jamono ji ñu toll comme niñ ko tuddee moom di ko tuddee Alisson di ko tuddee Oblak ñeneen ak ñeneen loolu sax gis nañ ne wane ne ko ndax rek ci 12 match yi mu góolu moom moo jiitu ci góol yi nga xam ne ñoo ëppale clean sheet jamono ji ci saison bi ginnaaw moom ak ki nga xam ne moom mooy Oblak ñu tolloo ku nekk amal li nga xam ne mooy 9 clean sheet ci saison bi ci 12 match ñoom moom ak Oblak ñoo ko tolloo gis nañ daal Edu Mendy foofu la ko Neuer daal di boole ci gardien yu dàq góol ci monde bi mu yëkkati ay kàddu yu rafet tamit daal koy wax ci moom te gis nañ loolu yëpp lu nekk la parce que Edu Mendy mi ngi def jaloore joo xam ne kenn dootu ko naatable fële ca Premier League ca Chelsea. waaye bi ñu ñëwaatee ci statistiques yi nga xam ne Edu Mendy def na ko ci année bi moom ak Chelsea saison 2020-2021 bi gis nañ ni moom moo jël première ci Premier League ak Ligue des Champions ci ñuy ëppale clean sheet parce que bu ñu xoolee Ligue des Champions def na ci 4 clean sheet ci 5 journées tolloo ak ki nga xam ne mooy Ederson bu Manchester City ku nekk daal di def 4 clean sheet bu ñu xool tamit ci championnat moo fa jiitu ndax daal dina def 5 clean sheet moom moo fa jiitu te clean sheet bu ñu ko waxee bokk na ci li nga xam ne ci la ñuy nattee góol yi nga xam ne ñoo gën a aay ci saison bi tamit ñu bëri dañuy laaj solo ci Facebook bi di laaj lan mooy clean sheet maanaam clean sheet ci gàttal daal mooy fexe ba sa équipe gagné da yow doo encaissé bi loolu mooy clean sheet fexe daal ba sa équipe bi am 3 points da yow doo encaissé bii ci match bi loolu nag gis nañ ni Edu Mendy bi mu ñëwee si équipe bi ba tey équipe bu Chelsea bi gis na ni mi ngi gagné te li muy encaissé bi ñëw na lool parce que ñett bii doo nga la encaissé ci 12 match loolu waral lool. te tamit li Neuer wax tamit mën nañ ko nangu ci chiffres yi parce que bu ñu xoolee saison ren jii nii moom ak Oblak ñoo ëpp li ñu def clean sheet ci saison bi ndax ku nekk def na 9 ñoom ñaar ñoo tolloo ku nekk daal di def 9 clean sheet di yàlla mu nekk loo xam ne lu rëy la tamit fierté la tamit am góol comme ni ñu ko amee woon Sadio Mané dem ba bokk ñu koy tolloo ay Messi ay Kroos tey jii ñu amaat ki nga xam ne mooy Edu Mendy ñu dem ba koy tolloo léegi ay Oblak ay Alisson wax dëgg yàlla mbégte lay doon si ñun Sénégalais même sax ci ñi nga xam ne mooy Afrique gi yëpp daal ñu koy ñaanal mu dem ba raw ñooñu ñëpp mën na nekk mën na ko ñu ngi koy ñaanal mu def ko. kon lii la leen indiloon tey sama gars yi di am yaakaar ni bañ ngeen ci bu baax a baax di leen fàttali tamit ngeen aimé vidéo yi. ñi abonné wu ñu abonné partage affaire yi mu gën a tas jox seen xalaat ci commentaire yi am mbégte bu baax di leen jox di daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf sama gaay